gore mo mopam am enda panda mom alalam am gor waye nak jitu won mo man sama do duma mo fi nekkon jitu ko yu ñaaw am mo yalla bu bari mo mo sox yalla mo yene sayyidina muhammad sallallahu alaihi wasallam kon suñu ma ñu bax ni kante yalla bo len di sax sey gaay di mari andi ñu lu reey li nga xamni bu wéru jàngal si rek mu ne nañ leen fàttaliku kan mooy rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam nga gis ni fàttaliku boobu na ko ci tollu jikkoom ya na ci gën a insisté comme moom la nuy yàlla mayloo waxat kaane fii rasulillahi usfatun hasana li man kaane yerdullah wa yowmi laxir mu ne nag ku ñu la rayloo dañ koy xam moo tax mu bind téere boo xam ne ba yonent bi nekkee leer ca alamul malakut ba ca alamul arwah ba ñu mu ko soobee mu génn bokk ci biir bu ñuy wax arab bokk ci famille bu ñuy wax xorenc bokk ci askan bu ñuy wax banu asi gën ci ni yàlla bind nit ak génne di sangu mboolem ko yàlla ma sa génni ci yonente yi boroom téere bi wax na ko dana ko wax ci ci kanam kon kooku bu ñu yàlla boolee nu bokk ci xeetam yàlla boole na ku mel na sëñ animal yi mu nattali lu léppam moom garee bu moom garee bu àddina ba ni mu garee àddina ba keneen ñu koy delloo ci borom amul benn lenn loo xam ne sëñ animal yi bàyyi na kon na kooku wax dëgg yàlla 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 fee di sax sëñ animal yi yàlla taal si ñu si baatee nga baatee njabootam bu tedd gi ñu ko fi bàyyi nga xam ne boobu ba léegi ñu ngi dundal ba tey ki nga xam ne moo fi nekk di xalifa général di xalifatul amritaay fati tiidaanee seex sëñ Babacar si mbay Mansour ak boole rakam yi nga xam ne ñoo topp di gënaaw di dundal lii nga xam ne seen sunna smaam la sunna suuf dëgër la nag ndax yonente bee ko wax man sànn sunna tam fala wa ajaru wa ajaru man amila bia ilaa yow nan fee amat képp ku sos lu baax danga am yoon am yoon képp koo xam ne roy na la si ba ke dee mon xeem yaakaar naa ni ñuy topp loo gàmm léegi la ñu am sa yàlla fay sa animal yi ñëpp képp ku ko yaakaar ëllëg bu ëllëgee ak noo mën a mel daal bu kaa jël waaw ak noo mën a mel kon loolu ñu ci sant yàlla bu baax kon ñu fonk bu baax weer dam weer bu jar fonk la moo gën ci weer yëpp ndax weer yi ñoo wax yëpp lu moom weeru gàmm kenn du xam kenn du leen xam lay la tuxaar rek yeneen ak yeneen ak yëpp weeru gàmm leen ndax lu mën a ñëw ci gannaaw ci rek kàddu la pour yonente bi waaw teraanga bu mën a ñëw feet yeeg koor ak koree tabaski gi yëpp kàddu la pour yonente bi ndax yonente waamul woon ñoo ñu loolu gàmm dégg waaw kon ne ki nga xam ne moo taxaw ba loolu am lu ñu koy jox rek ngeneen la ci moom waaye loolu moom kenn du ko dëggalee ak loolu kon moo taxoon mooy ni di yokk seen jaamu yàlla ci weeru gàmm waaye ñu yokk seen dundale joxe alal ak dundale ñam ci weeru gàmm moo tax lu ci waaye man rek gis nga ci gàmmukat yi ku mel la alxaaj yi bër saako yàlla yàlla yokk yërmale daana ko gàmmoo lu ñu koy jox si gàmmu dana ci génnee ay kayit di wane ne ku bëgg sa alal barkeel te loo ne ci dem ko sàcc na nga ci jël boole ko ca denc de boole ko sa alal denc ku bëgg a yokk it na nga ci jël waaw ñoom dañu gëmoon yonente bi te caaxaan te loolu de bu ko waxe noonu laa am kon naan yàlla ñu yàlla tar ci seen barke bi day yor sunaat si kon tey démb bu ñaari bunt la ñuy jàng benn bi bunt la
الماضي من الأرض وخزل خزل موي نيكوف لو فونك دو دوب دو غري ووكو خمغا نيت كوني واي ديوم امنا توت واي دي جابي سمو مجوب جابي كوني واي ديوم دفنان باي بودي ما مني ما بودي ياي مني ياي بودي سرين مني مني سنغر باو سرين بيرو توت waye bala nga tudd sëriñ sëriñ bi dafa nekk tekki pour nga tudd nga ni sëriñ diw loola Mouhamadou Bassir yi def ci Bourda mu won ci ñaari gunte yoo xam ne bu njëkk bi day wane makkaayu ki mu jëm pour ki mu war a takk bu ñaareel bi mu wane ci tawxiid ak naka la ñuy yaale bakkan bee du la trompe bu ñetteel bii ñuy def tey nag ci lañ ñu soog xam ni yonent bi lay wax ci li ma doon wax lépp muy bunt tey kon mooy bunt mi ñu jàngal tey te bokkan ci defe naa mun ci ëpp bunt ci bunt yi waaw. su ko defee ah ñu ànd ak teew lu fay téléphone yi war nañu wàññi ko bu baax ba nga xam ne yow rek yaa koy dégg te bu la woon nit wàyyee nga wax ne dama ne ci jàkk. kon xam naa imaam ak laa yëg seekul waaye damay wax rek waxtu la ñuy xaar kenn waxaat kenn waxtu la ñuy xaar bu waxtu ñu defee rek ñu commencé ñoom fekk nañ ci incha allah ñu respecté waat bi wii jër na am na ñu ne teel na am na ñu ne guddi na man di naa kenn noonu satisfait nii kon dañu am benn heure bu ñu tëmb rek ñu pas respect bu yàlla baax nga man baax na oo mënu fekk nga xam ne am na jugóot tabaraka na waxtu waxtu lay wax yàlla dafa fonk waxtu te ñun nag sénégalais xamuñu luy waxtu li ci gën a bëri waaw koo ni biiteel biiteel lay jógee kanam waaw fu ñu la ni mettit biiteel nga toog ba biiteel nga jógee si kanam xam nga dafa yëg biiteel te loola kuñ ci doxoon biiteel mote miigil fa la lay fekk billahi wal kitab kon ci yow mii jël moo ci mii jël wala mii jël son mii jël fala lay fekk daa fa toog daa fa toog dana tund wala mii imaam maa ngi live de waaw waaw damay jël damay bañ bañ minute yi lay bañ waaw loolu nag kon ñu war a fonk waxtu minute lay fonk waxtu parce que loolu dafa yàlla sant inna salata kan al muminina kitaban mawquta waaw julli dafa am waxtu ko yàlla dogal ci lañ ko war a def du wax bu la neex waaw wax bu la neex wax bu ko yàlla def ci nga war a def waaw bëgg ñu nga teere ko ba wax fekk waxtu ñu dugg waaye bëgg ñu nga yeex ko ba wax fuy jàpp kon foofu rek lañu doon yem ci ubbite gi bismillah a'udhu billahi min ash-shaytani ar-rajim وَلَا
Allah.
و
Mawlana